bu ci kenn jaaxle na dem ñëpp julli ji ca jumaa sëñ Babacar Si radiyallahu anhu nee na jumaa ji moog jumaa ji ñuy tabax ñoo yem néegu yàlla la te nangu na charte yi nga xam ni jumaa joxe na ko ni nii la jumaa war a mel kon mën nañ fa jullee ji jumaa ku fi jóge nag amee sa xalaatu bopp di wax sa waxu bopp yaa ko waxal sa bopp waaye ñun day tàqalewuñu dara lépp benn lañ ko def tàqalewuñu dara nee na am na nag ay communiqué yu jiitu woon yii waaye bàyyi koowul ci ñun dañ ko dégg rek ci mbedd mi ñu naan nee nañu nit ñi di téléphoné demoon nañ sax ba kenn wuyootul kenn téléphone ndax kenn amatul looy wax waaye loola du woon ñun nag bii nag mooy bu njaboot gi yëpp nee na ñépp ñoo ko bokk nee ñu wuutu leen di seen ndaw waxal leen ko fa tabarakallahu jaarale ko nag ci sëriñ Babacar Abdoul Aziz mu jotal ko maam Ousmane a ngi nii toog bu suñ maam Habib si radiyallahu anhu di sëtu Mawlana Cheikh El Hadj Malick nee na moom it noonu nee na ñépp it wàccuwaay boobu la ñu am ñépp ci sëtu ay sëti Maodo lañu nee na fa tabarakallahu ñu déggandoo ko ñun ñépp ñaan yàlla nag mbas mii fi ne yàlla na ko fi yàlla jaarale jële ko fi dafa dooroon tuuti ñu di ko xeeb mu yokku mu dem ba mu yàgg wàññeeku tuuti buñ ko xeeb nañ ñaan yàlla mu jaare fi génn ci suñu biir génn it itam ci àddina bi nee na bu dee réewu tubaab yi bu dee ñeneen ku ne am nga droit yàlla sant la nga bañ nee na loola suñu yoon nekku ci sa diggante la ak sa boroom ku ci dugg nag man ngaa taseeg yàlla mu ni la kii kat sama jaama ba muy moy nga di ko ŋàññ loo jote woon ak moom la mu doon def maa ko tere mu def ko sama digganteeg mooma yow lu cay sa yoon moo tax ñun daal li ñu préféré mooy maandu dañoo bëgg a maandu ci diggante jaam bi ak boroomam ñu daal lii daal mooy suñu taxawaay nii lañ ko bëgg a